borom subhaanahu wa taala dane bu fekkee sa jëkkër ji lii mu la tere du lu araam maanaam ci misaal dane la bàyyil julli doo ko bàyyi doo ko topp ci loolu parce que ka la ko digal moo ko féete kaw yàlla moo leen ko boole sant. oustaz bu ko santee mu tatouage. waa léegi nag bu boobaa jërëjëf Alaaji Yuusu dañuy xool ndax tatouage araam na wala dagan ci sama version xaw ma ne ko oustaz lu muy wax. tatouage dagan na araamul. waaye oustaz waay bàkk balla. déedéet attention. ma ñëw déedéet ma ñëw déedéet attention. sëriñ ay wax déglu leen. déedéet fiq oustaz. Youssou wax jéem intéressé non waxuma pour lu leen neex boobu ba tey xëy na ñi ngi wax loo xam ne neexu leen dafa am lu ñuy tuddee fiq mooy droit islamique. wallahi gënaluñu ñu di ko wax. waaye bu ngeen ma déggee ma wax ci siira dama koo gis. bu ngeen ma déggee ma wax ci politique wala économie wala dundini wala lu mu manti doon sama soog moo ma ci dugal waaye la ma jàng mooy droit islamique mooy sama spécialité mooy fiqh moom laa jàng. lu ma ci juumit moom laa jàng. waaw bu ñu jëlee ci wàllu tetewaas lan la hadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. lahana allahu waasila wal mustawsila yàlla jokku la wax. yonente bi jokku la wax. léegi nag bu fekkee jëmmi tatouage dañ koy méngale ak fuddan parce que doonul loo xam ne dafa jokk ci saw yaram lu taq ci saw yaram la attention yokkul wàññiwul mais l'islam la tax mu daganal ko mooy fuddan du yokk dara léegi nag lay fuddan lu ñuy def la mu taq ci saw yaram muy roos di dañ saa soo ko bëggee dindi ko loola nag mooy tatouage. waaye sëriñ bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. déglu leen sëriñ bi. bu weesoo yii nga xam ne ma ñëw parce que foofu dafa xaw a sensible am na nuñ koy wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi lfadli wal jah. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ حضوري لنا في هذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Fayda ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci benn vidéo boo xamante ni amaana sëriñ bi ciy wax defoon nañ ci moom benn vidéo bi passé di feddali ne vidéo bi passé bañ koy def xamuñu woon sax turam waaye ginnaaw gi seetaan nañ vidéo bi yëpp intégral bi am ci rek benn point boo xamante ne dinañ ci ñëwaat te mu nekk la dernière fois waaye c'est juste pour que ne moom gis nañ ci biir vidéo bi ne nit ku ouvert la nit ku nangu débat la te itam ku wax ne débat contradictoire dafa baax ci fiqh ala kullin bii nii li tax ñu koy def mooy juste pour leeral lenn rek ci vidéo bi passé ndax ci commentaire dafa am lu ma ci seetlu loolu laa bëgg a leeral kii wax ni yàlla xam na ne xaw ma ko woon ba muy wax xaw ma ko fu mu bokk xaw ma nu mu sant xaw ma te itam il faut ñu fexe ba loolu denc diine bi diw si la sant wala ñas wala mbàkke wala déedéet na loolu denc diine bi bu ñuy wax ci fiqh ku nekk rek am modestie ak humble ne xam ne yeneen bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi waaye maamu kenn moomu ci loolu noonu dafa am benn wax bu mu daganal ci liñ ko laaj mooy tatouage li ma ci gën a yéem mooy tatouage bi ba mu koy dàkk xadis bi mu ko dàkkee ci boppam xadis bi ci boppam moom moo cité tatouage parce que dafa ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne la'ana allahu alwasila wal mustawsila mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yàlla rëbb na kiy yokk ak ki koy yokkal mu ne yenent bi yokku la wax mais ci même xadis boobu noonu boo demee ci Buxaari ak Muslim yëpp ci saxiixayn Buxaari ak Muslim Abu Hurayrata moo soloo xadis bi dafa ne la'ana allahu alwasila wal mustawsila wal waashima wal mustawshima mu ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax mu ne yàlla rëbb na képp kuy jokk ak ki koy jokkal am na lu mu wax ci mèche duñ ci dugg ndax débat la boo xamante ne débat wu taalibe la am na nuñ koy ubbee rek nit ku naayoo def lu baax mën na ci yàqu moo tax dañ ciy noppi waaye beneen bi moom comme que xadis bi daf kaa cité al waashim mooy kuy def tatouage léegi nag moom def na qiyaas bi ci fuddan waaye fuddan ak tatouage bokkul fuddan ci kaw der bi rek lañ ko teg par contre tatouage deret bu dee la ñuy bàyyi ci yaram bi am produit buñ ciy def pour mu tenir couleur bi te deret bu dee sobe la ci l'islam deret bu dee sobe la ci l'islam
xadis boobu noonu ku neex yëpp mën nga cee dellu mu ngi ci saxiixul muslim mu ngi ci saxiixul buxaari abu hurayra moo ko solo xadis baa ngi commencé laana allahu alwasila wal mustawsila wal waashima wal mustawshima kon nañu bàyyi xel tatouage yii ñuy def nii di ko jam dafa xaraam. par contre yi xale yi jigéen ñi xewal mooy dem ñu rëddal la ko nii décider ko comme genre fuddan bu ñuy def ci benn appareil loolu xaraamut amul benn texte boo xamante ne moom mooy ñëw xaraamal ko waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne dafa xaraam mooy lu suñu maam ya doon def jamu ñu bëri xamuñu ko jamu biir ak jamu biti yëpp dafa xaraam ndax deret bu dee bi day des ci biir loolu mooy waral tuñ siiñ bi ñuul naka noonu tamit mooy waral yaram bi ñuul lu dul ñu def ci beneen couleur dafa am beneen produit bu ñu ciy dugal pour mu garder ci couleur bi nga xam ne moom la ñu soob waaye ala kullin xadis bi mu saxalee tatouage xadis boobu noonu fi xaqiqati dafay xaraamal tatouage yàlla may fatxu may ñu tawfiq bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh